Salaam alaykoum. Maay nuyu ñepp di len ziar. Rawatina di nuyu mbokk talibé bu baax. Doon len yëgal daaira bi nga xamné wa dëgg muy daaira des étudiants talibé de Baye Niass bu ISEM campus bu Kaffine. Daaira bi nga xamné mom lañ di dégglé lo. Nara amé amical Kaolack inshallah samedi le 8 vers 18h lañ wax né ci lay commencé inshallah. Xamna dañuy jital wëss ba do ko commencé daaira bi. Waaw. Amical Kaolack mo ngi nekké Kaffrine 2 Sud côté Keur Sabali moy so yexé école 6 rek so la ci Keur Sabali soko jaddé inshallah di diko yëgal ñëpp di ñaan seen téway inshallah ak ay ñaan bu baax jërëjëf salam alaykum comme niko Zeida Soda waxé rek dañ leen di yëgal xew xew bu nga xamné ni bëgg nañ ngeen téw ci lool moy suñ daaira bi nga xamné wa deug ben ñoñu ko jaglel daaira bi nak mi ngi amé fi ci amical Kaolack amical des étudiants ressortissants de Kaolack mi ngi nekké Kaffrine 2 fofu la daaira bi di amé di sakku nak sen téwaye ñepp ñeñ ñew sowé yalla